waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax li ñu doon dëgg te du dëgg ak ñiy réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg bi mu la wërsëgal nga topp yooyu yëpp doo delloo sa xel bu ko roogee loola rek a fay nekk bu ko roogee la loola rek suñu borom dafa bëgg lu ñu la kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum jullit meloo woo xam ne mu am li gën a neex ci adduna du ko féete fenn du ko tax a bew ndax xamul lu tax yàlla jox ko dafay cay ragal mbugal ëllëg ndax du mën a motal àq ja du mën a sàmmoonteeg la cay xàq yàlla du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant bu ko lu metti dalee it mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ma mi ngi may nattu kon daf ma bëgg a setal ba ma set daf ma bëgg a yëkkati sama daraja yawmal qiyaam nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci adduna lu ñëw rek mën na bu fekkee ne gëm na yàlla dëgg te xam l'islam lu ñëw rek day nekk avantage am lu ñëw rek daf koy jëriñ muy musiba mu ko dal muy lu mu bëgg te amu ko muy lu mu ñàkk muy melaw ba nit ñi di ko ree lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne adduna bi dong la te ci lay yem te adduna lu gàtt la te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk boo fa amee lu metti dootoo ci jóg ba mukk mu xam ne kon ni ñuy ñaane ne suñu borom yàlla boo def suñu musiba moo nuy musibaal bu mu dal ci suñu diine na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon waaye bu mu dal ci suñu diine ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu taxale ba sa ngëm di dëgg nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyima boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat di xont di wëgg di sang di rafetal ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja ya nga xam ne ca ngay mën a jël naa ne safara dootu la ñeme daf lay ragal waaye da ngay mën a rambu ñeneen waa gi nga alqawlu masuur nga xam ne asar la nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat xam ngeen ne siraat dafa tiim safara bi ci boppam day tiit naan ko gis yaa muminu fa inna noora wajhika yutfi'u nii aw yutfi'u lahabi yow aji gëm ji gaawal sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi nga xam ne mooy safara yawmal qiyaama boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yawmal qiyaama bu ma gisoon dana tiit ba fay c'est que suñu borom dafa am secret yoo xam ne dana àgg foo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom ump jaam ñi secret soo safara ñemewu ko ni nga xam ne nag ak tarbiyatul badaniya noonu la waree ak tarbiyatul aqliya waree ni ak tarbiyatul qalbiya ak tarbiyatul ruhiya dafa am tarbiyatul ruhiya buñ ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loolu dolli ak xam yàllaam ni Seydina Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem barsàq lu dul nga xam ne kenn ku ne ci noonu rek picc sax bu naawee nga am ca xam-xam yu doy waar maanaam picc sax bu naawee nga génn ca lu la waar loo xam ne dana delloo si dana yeesal sa ngëm yokk ko gën koo duufal gën laa xamal yàlla gën laa xamal leneen lu mu mën a doon ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak li ko yàlla xamal mooy dem banaan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa koo fekkee te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobale aw kama qaala alayhi salatu wasalaam naka noonu la wattandiko loo jullit ñi lépp loo xam ne bépp jàkkaarloo boo xam ne daañuy xool loo xam ne dana jeexital ci seen xol loo xam ne dana wàññi ci seen leeru xol lu gën a tuuti loolu tax mu ne malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal rabbaani yoone yi am ci beneen luñ ci dégge moo di ne xaj bi di ci suñu borom di ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jublu mooy xaju mer ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar fa mu war a jaar waaye duñ dañ jenn jikko ji xaj la buy gëdde benn jikko bi ci des mbaam xuux la mbaam xuux mi mooy teg moo war a taxawal taxawaayu bànneex bi xaj bi moo taxaw taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw mu ni nag néeg bu xaj nekk yërmande yàlla du ca dugg maanaam kon xol bu coxar nekk maanaam néeg bu xaj nekk malaaka du ca dugg maanaam malaaka yërmande maanaam xol boo xam ne coxar nga ca leeru yàlla du ca dugg ñu gis ne kon war na sàmm suñuy bët ndax li nga gis day jeexital ci sa xol mën ngaa gis loo xam ne lii da nga ko bëgg ba jóge fa di ko xalaat te loola nekkul lu lay jëmee ci yàlla ñi nga xam ne dañuy def tarbiyat ruhiya dañuy fexe ba dox sa digganteeg loolu le nan lañ koy defee ñoo ko xam méthode la ñoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi am ci leetar bi rek jàng nii sharia ci niñ ko kii rek seen yoon néewu ci xamuñu ci dara su la neexee sax weddi ko ko foo xakul li min alimun yàlla ko wax bon malaayika yi duñu dugg ci néeg boo xam ne xaja nga fa wala melo suurat moom laa misaal léegi nataal loolu mooy melaw adduna
ba tey leeru yàlla dëgg du dugg ci xol boo xam ne bëgg addunaa nga ca ba fees ko nga xam ne kon bànneex ak mer lu doomu aadama war a tàggat la ba dootuñu ko lor bokk na ci lii leeral xol sàmmonteeg xaq yàlla ci sa bopp ci say dëkkaale ci say wajur ci say mbokk ci ñi nga bokkal réew boobaa ngay soog a àgg ci maqaamul ubudiyya dëgg mooy nga nekk dëgg jaamu bi yàlla nga xam ne leneen lu dul yàlla amul ci yow cër amul ci sa xol bi dara lu mu loo xam ne dina ko féete woo ngay ngir yàllay kese doo xam ne dara raxu ko doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñaari unsur ñaari élément du ci ak yéene doomu aadama yàpp ak deret rek la am na itam ruu yàpp ak deret di jëmmi nit ki mooy aajowoo lekk koy dundal ruu leneen a koy dundal ruu gi nag bu dundul doomu aadama day yëg xiif boo xam ne du xiifu ñam waaye day doon xiif boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko manqué gu doy waar te li ko manqué lu rëy la te du xam lu mu doon bu ko defee benn mën na ko xiir ci caay-caay mu nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek wala sóobu ci sàngara wala sóobu ci po wala soobu ci coxar caay-caay di rey nga xam ne li ko ci xiir mu ngi ci moom waaye xamul lu mu doon jàngoro la te jàngoro ji du dara lu dul ruu gi moo xiif ndax ruu suñu borom daf koo bind min alami lamri ruu kon am na lu muy war a dundee lu bokkul ak li yaram di dundee boo dee yafal yaram gi di ko dundal te ruu gi dundaloo ko da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu da ngay yëg manque boo xam ne manque na ci yow faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëddee kan moomule te doo xam lu mu doon mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon nga di ko jëf loo xam ne nit njaay ku am xelam waru koy jëfee boo duggee ci loolu te xëy dal lay dikkal daanaka ci adduna ak ci àllaaxira ndax yu ci bari day yàq sa adduna ni mu yàq sa àllaaxira ci la nit ki demee sax ba xaru xam ngeen ne xaru moom ki koy def ni ñu waxee ne nit fu mu àgg bay xaru li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatul ci moom moo tax muy tànn solution wu xaru ne yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na fa yu mu waroon ak ay mu mënoon a jëfe lu dul xaru loolu borom xam-xami zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñuy kii daañu ko wax waaye rabbaani yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manque ci moom ndax nit balay mat nekk al insanul kaamil jëmmam day mat ruuxam mat jëmmam dund ruuxam dund jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën naa am lu ca manqué muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam ne dañuy defee ne du neenu kese te fekk na du dara yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la te fekk daf ca tàggatu rek naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu yàlla ba àgg ci loo xam ne daañ ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm te fekk ne déedéet yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu kon doomu aadama du dunde mburu rek bu yaramam dee dund xolam maanaam ruuxam war na dund xiifug ruu boobu yemul ci benn nit ñi dem na ba ci ay état yi lëmm gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu adduna ak ni ñu yàggee ci adduna maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka juróom fukki at ci gannaaw rek buñ leen yee woon buñ ñëwee xoolaat adduna bi daal gis yu bari ñu xamul woon yoo xam ne duñu gëm ne lii doomu aadama mën na ko te nga xam ne ba léegi day continuer noonu ñu demee ba àgg foofu te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yeewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir di reyante di boddante ndax li ñuy wax ambition rek ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam lu mu gën a am man-man lu mu gën a am alal lu mu gën a amee kattan du tee mu defee ne moom rek mooy santaru adduna bi moo war a moom lépp moo war a féete kaw fépp ba tax na seen makkaan yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si di leen jaral rey ngay gis nit ñuy rey pour fu ñu di leen fay ñuy rey
di dem ba nga xam ne nit ki matérialisme bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali adduna ju teew rek xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw